affaire de grand. Bassirou. Oui sama. Wakati good morning. Tete. Ba jàmm. Ngeen yeewoo. Comment tu vas? Comment ça va? Ça va. Kumel kalamel yalla. La fa bini mashallah. Beaucoup magnon. Nduruma. Waa mais. Waa affaire de grand. Nice ni. Sant ni fa sañ sa nekkoon bu fa jóg. non yow moom xam nga bas moom ak sañ sa dëbb dëkk bi. king ambiance king sapeur. mooy ni yaa ngi demee mais mooy loolu noonu. xam nga dimanche dama war a tëgg ngilikan. waaw ngilikan. Pélican non mais ambiance. xam nga waa Pélican bu la gisee daal contrat de. xam nga moom ambiance yi fa da nga naan ka taj. mais yaa bien waay xam nga bas ambiance yëfam la. mooy affaire yi mooy loolu. xam nga mooy loolu. temps yi gars yi dañ lay jox ay fondé ak ñoom mais fii dafa mel ni gis naa samay sañ. non say bagage da nga fi nekk. say bagage da nga fi nekk. ay rose vert. ay couleur yëpp a ngi si. xoolal ma lu ma sañse. loolu laal dimanche bi laa lay. waaw mooy loolu. xool bi. mais vert bi. di vert bi laa la bëgg a génneel nga laal ko dimanche bi. mais lii dafa kii. mais soxna si loo ne. ça va cool nii. yaa ngi cool ba dimanche di nga ñëw Pélican. damay ñëw kay. mooy loolu ak sakos bi léegi boobu la neexee sax mën naa laa jox couleur bi. non vert bi baax na vert bi gën a sàllawee. jeex na. wuy ma gën a ma ci yore rose. bu rose rek nga xam nga vert ak rose àndul. da nga koy sànni. mais dama ko ci. yaa bien waay. maa ko ñemee. bàyyi ma génneel la bi. mooy loolu. da am tubéy rouge. tubéy bu rouge am naa ko. gën a ma tubéy bu rouge bi. mais 3 couleurs yi ngay laal. mais lii ku ko ñemee boole Sénégal. man maay bas lu ma neex ma boole. waaw jeex na kon jël subu kanji xëpp ci damada. jeex na xanaa du may sañse. mais xool da nga ma koy lebal lundi bu gars yi daggee ticket mardi ma indil la sa xaalis. leb bas ci woon leb. ak bas bi mu mën si sañse yëpp ma lay lebal sa mais dimanche gars yi dañuy kii dagg ticket yi. bu affaire yi tasee doo lundi du mën a indi sa xaalis mardi ma indil la. parce que man bëgguma di fen nit. man de bas ci mu yorul tànk yu mel nii. mais damay dugg si géej gi. Oh, what the hell? parce que mënul nekk ndaama mënul ñàbb lii mënul nekk parce que alxuraan karim. mais wuyu ma. mais xam nga ji nga wuyu ma. yow lan laay tekki yow dama lay gën a xoj nga ma tekki. gën a ndey place bi. boo xoolee. gën a place dama lay gën a xoj yow. te da nga ñàkk jom yow. ma dem si nag dee da nga ñàkk jom yow. ay ca nag sama gars yi ku nekk xam na Sylla le grand day jóge voyage tey Michelin def nga lu la neex nag nekk si place bi def lu la neex Sylla tey la nga nekk si place bi def lu la saf mais xamal ni Sylla mu ngi ñëw te dina métti si yow loolu nag def ko sa biir boobu. da nga naroon bëgg. maa ngi jégalu sama waaj. yow lan moo la fi. waaw yow ak lu ma la mën di def lu mu rëy su ma bàyyee sama yite yëpp lu mu rëy de luwee sama oto ñëw pour jël si la aéroport ak say bagage mënu maa liggéey tranquillement ngay toj sama mannequin yi dugg sama place jaxase sama place nga xam ne sama mannequin yi laa gën a bëgg nga koy toj yow mënoo fexe ba procédure bi du ma ko àgg mais ak lu ma la mën a def nga xool nga seet si yàlla ak mbokk kii dama ko fekk muy nelaw ma ne ko si laa ñëw na amuñu temps nañ ko jël ñu dem ñëw nga mooy loolu maa luwee sama taxi tëjal ñu dugal bagage double bi laa lay fay yow nga toog foofu nga xam ne moo def. te nga bañ a topp soxol si la léegi man kon lan laay ñibbee boo jëlaatee oto bi ma fi indi. fanaan sa aéroport. aéroport kan moo fi fanaan. yow suturaal ma. dimbali ma te yàlla tax. ma génn nday aéroport bi. salaamaaleykum. soxna si na nga def. def jàmm. kii laa bëggoon nga ñawal ma ko zaaru anango mën na nekk. waaw mën naa la. léegi en tout ñaata la. joxeel 25. alhamdulilah. léegi man dinaa la ko defar 50 000. parce que ñaari tailleur yi ñu jóge yëpp dañ koo jëlee mesure rek daal di dee. instant bi xew bi dafa jàpp suba la. mais xam nga laa bëgg gérer ma noonu dina ko mën a ma dugg si biir. hey génnal day place. non mais attention si yéen xanaa liggéeyu leen. génnal day place. moom kay ci dana ni fay xaalis rek xanaa xaalis gënul xaalis bi yëpp. nga dem sa xaj. réew mi mën dem metti dëgg bi dëgër ñàkk xaalis ñi nga bëgg ay dee. nga dem sa xaj. ok. vraiment nag Pape temps yi jël nañu. man de loolu ma jaaxal fu ma tourné gars yi génnal day place bi loolu ni mu demee. soxna si pour beneen yoon génnal day place bi góor moo ko wax mais pas jigéen boo ko waxee nag
boo ko waxaatee dinañ am problème ñu ne yow yaa gisoo Kounkandé si wet gi Kounkandé nee na mënoo ñàkk xaalis amoo liggéey boo rek ak dee mais Kounkandé yaa wax dëgg de